ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu suivre ci ETDR Média di leen nuyu waat saa su ne fi leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lamb ak lu ci biir ak lépp lu actualité rek dañ koy jëli jox ko ñuy suivre ñu bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi bu ko defee vidéo yi la wàcc en temps réel tey ñu ngi Malika seet si le grand marabout muy Serigne Mor sëñ Mor nag gars yi di ko dàkkantale borom biir dal bi tey ñu seet si ko war a waxtaan ak moom amaana depuis combat Ada Fass bi ñu jeexee ba léegi ñu ngi soog a am li nga xam ne mooy temps pour jàkkaarloog moom dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog ñu ñuy suivre su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi sëñ Mor maa ngi lay nuyu de la siyaar Thierry maa ngi lay fay baax dafa 11 min sar bismillahir rahmanir rahim ginnaaw ba sant yàlla di sant bi sant suñu ñaari waajur di sant suñu yaakaar àddina ak àllaaxira mi sëñ Babacar Si di ñaan yàlla yàlla yokk leeram tax ci barkeem di nuyu waa Sénégal ñëpp di baal ak ñëpp di baal ak ñëpp di nuyu surtout waa Parcelles Assainies 1/26 surtout ma quartier Déggo unité 7 su ma juddoo màggee fa yoroo fa ba yàlla dogatee ma makaan Malika ñoo dëkk Malika di ziar waa Malika yëpp sëñ Mor naka Malika Malika sant baax alhamdulilah ñu ngi neex baax Malika daa mel dëkk bu neex la de waaw dëkk bu neex la wax dëgg yàlla Malika moom macha allah dëkk baale sëriñ macha allah jege ngeen géej gi jege ngeen tali bi waaw jege ngeen tali bi ba pare jàmm kay yàlla baa ngi fii di ngéej ga waaw géej ga waaw soxla yu mag yëpp fa lañ ko yóbbu ñaan te luñu si ñaan yàlla suñu borom nangu ko waaw géej gi dama koy dégg mais man xaw ma njëriñu géej gi xaw ma géej gi lan la lu xew géej gi fii la Seydina Limaamu nekkoon fii la nekkoon muy dëkk bu doy waar ok mbuut ne fi baatin ne fa ñëw na lu fa jaamu yàlla di dem di ñaan solo te yàlla du ko nangu waaw ci géej gi nii si géej gi nii ndox mi day faj suuf si day faj mais géej gi lan la teen la wala lan la teen mi ngi fa xam teen waaw ok teen mi ngi fa bu la neexee dem song bu la neexee dem naan bu la neexee dem jàpp bu la neexee nga dem toog ñaan fa sa soxla yàlla suñu borom kon su ma paree xanaa fa la jaar dama ñaan benn yoon rek dëkk bu doy waar daal moom géej ga bisu may am yu mag yëpp falaa ko ñaanee yàlla da nga koy ñaanee yàlla fa ngay dem dugg fa wax sa soxla waaw wax sama soxla suñu borom suturaal la te am na mbër yu bari tamit yu may am di leen ñaan bu nekk seen suba la seen lam dañuy ñëw ba fii waaw moo yóbbu leen ñu ñaan seen soxla sangu jël suuf bi dem seen yoon am na solo mais buñu nee sëñ Mor rek di wax ci wàllu ñaan sëñ Mor sa diggante ay ñaan mais dañuy gis sëñ Mor coow li daa bari trop ci moom sëñ Mor lan la waaw sant yàlla rek xam nga lu naan ku yokkul yaa wàññi dëgg la te man mën naa ne ñu mujjee ñëw si lam laa bokk te lam ki la mënutul wax sëriñ te doo tudd sama tur dëgg la te lu olof naan ku def dégg waaw ku def doo dégg dara deful doo dégg waaw wallaay dëgg la te jàpp naa lu mu métti métti am na lu ma def si lam ba nit ñi mën maa bàyyi xel waaw bu su ma indee mbër su amee ndam cool yu bari su ñàkkee ndam cool yu bari loolu nag sant ma ko kenn ku sama ñaar wajur sant yàlla suñu borom moo ma defal loolu lan moo tax loolu ba tey boo indee mbër rek wala nga am combat bu nga xam te ne bii kat xam nañ yaa ko ñaar rek ñëpp di la bàyyi xel ñii di xaar victoire ñii di xaar défaite lan la waaw parce que li ma def si lam la nag xam nga yombul nga teg la benn 3 ans gindi ay mbër yu différent
yàlla la may ndam loolu si histoire lam amul benn sëriñ bu ko def nag cooli mooy bari ok mais loolu àdduna yëpp mën na koo seede man ay wax rek indi ma si lam damaa jëf ba egsi fi ma egsi mooy waral su ma amee bis xam ne ma sama bis yomb su ma amee bis dama si def lu def si fel def si jom def si ngor sama mbër dañoo pare si côté bépp man ma pare si côté bépp li si des nag mooy dernière décision ñu teg si loxo yàlla suñu borom te ko suñu borom moom mooy sotal ok man jàmm gëm taw suñu borom laa man ndam ak defet laa yemale man su ma amee defet jàmm nu may mel nekkuma jàmm waaw rasul may taalibe Cheikh Tidiane ñaata doomu adama laa ñaanal yàlla may leen ndam kon li ma def su ma yóbbu mbër moom defet may du ma sax yëngal parce que dépassé naa foofu dëgg la te ndam safatuma defet safatuma sabatu la ndax yàgg naa si sport nag combat Ada Fass bi passé am ngeen ci mbetteel wala waaw comme Ada Fass bi passé am naa fi mbetteel ndax mosuma jàpp ni Ada dina daanu ok loolu nag suma gëm-gëm bopp la ok ak si li ñu liggéeyoon ak si li ñu waajoon mais li naan sax na jàmm ak pexem yàlla ak dogalam def nañ lépp lu ñu waroon def Ada ñëw na kenn jàpp si galaaj kenn humilié wu ko ñàkk na dañuy dem def fa juwaat rek bu amatee comment ñaan yàlla may ndam kenn jàpp ko ci galaaj kenn humilié woo ko déedéet ok mais daa daanu coow lu bari wax ji bari seen biir lan la ñi naan ay dañoo sot ak dañoo rax ak genre yooyu waaw Ada xam nga Ada moo toll foofu nag Ada nekk mbër bu ndaw doy moo toll foofu ok ñu ko topp bari ñu ko bëgg bari te mbër boo gis su tolloo fi Ada toll saa yu amee defet day xaw doy waar waaw parce que li siy laxsu mooy bari day bari daloon na Modou Lo daloon na Balla Gaye daloon na yenn mbëru may Ama Baldé boo ko Franc daane lu ne dégg nga ko tey Ada moo daanu cooli bari am na loo xam nag kootum biir néeg la kootum biir néeg la lu noonu wax yëpp wax na ko waaw xam na lu ñu xañ waaw moom ñu ngi bitim réew ñu koy ñaan yàlla dafa ko fa jàmm ñu ngi say entraînement focus nekk suñu war a nekk ñu nekk suñu war a nekk incha allah suñu ñëwaatee ñu gis benn Ada Ada ni mu popularité bi mu ñëwee ci làmb yàggul mais tey li koy topp ci mbooloo macha allah ba su amee combat ñëpp di ko bàyyi xel combat bi nga xam ne mooy combat examen diggante mag la diggante combat bi ko war a dugal ci biir VIP yi mu échec ko perte ko ngeen war a defarwaat mais jël xale bu nga xamante ni bii ci biir làmb tamit macha allah bi mu ñëwee ca làmb yàggul waaye làmb nga koy bàyyi xel muy Liss Ndiago jóge ci ay dynamique de victoire tey perte combat la diggante numéro 2 war a jëm ci préparation Liss Ndiago du xaw a métti wala waaw Ada xëy na tey su daanoon Lac de Guiers dina am fenn fu ñu ko yóbbu mais perte mu ko perte yàqulu ko dara yàqalu ko dara parce que Lac de Guiers moom ma daan du gàcce ban may la Lac de Guiers daane yaa ñëw wan a ñàkk ñëw wan a ñàkk fayda at bi def si la nga dëgg sa bopp dox si ko bëreeg moom nga def 3 temps yu bokkul si même pas une minute ba daanu kenn jëpp la lu naan daan mais yaa daan loolu du dara day dem defal ju waat rek ñu jëm si combat bu am solo ñu contre moog Liss comme daa duges defet dañuy defar waat ba pare songu combat bu loolu dara lamb la comme lamb yëpp noo la gisee xale bi ngeen war a bëral muy Liss Ndiago jàmbaar la ndaan la champion la marqué na ay emploi si lamb mais Ada kenn du moom kenn du Ada capaculi la borom Dakar waaw capaculi la am nañu yaakaar bu baax si moom ñun waxuñu pour Ada pour mu ñëw bëri ay benn combat ñaari combat dañoo bëgg mu nekk roi des arènes ok ndax loolu la Dakar di xaar si moom ok loolu la waa bitim réew di xaar si moom loolu ay soppeem di xaar si moom loolu nag li koy may mooy waaw mu tegu fu mu war a tegu bàyyi lépp lu bokk si sport di entraîné di lekk ba suur di naan ba man di teel a tëdd di récupérer su ko defee bu soobee yàlla yéen fu mu bëgg egg dina fa egg di des na xam nga ak àdduna ñoo ànd parce que fii Sénégal la ku bañ ñu critiquer la bul bokk si showbiz wala bul bokk si làmb dëgg la parce que làmb nag lu naan ku bokk si gétt gi naan si meen waaw làmb moo doy waar làmb mooy fekk góor gu sa wécc tilima la ba nga tilim wallaay dëgg la ku bañ doo dugg si làmb wallaay dëgg la man taalibe Cheikh Tidiane bu wér laa ñaari góor ñu ma si xujur ndax loolu may war a pire ba koroog may faat man du ma war ba koroog may faat du ma bëgg lu neex doomu aadama doo war man yàlla suñu borom teral na ma yàlla suñu borom sutal na ma lu neex waaye waxal en tout cas lii dëgg mooy man lépp lu may wax tamit lu ñaaw baal naa la man teewlu ma kenn sama xol lu ñaaw man li ma war mooy boole war maa tàqale su fekkee may wax dëgg seen su fekkee man jullit laa gëm naa suñu Babacar war maa fekk lu ñaaw wala may tàqale man bëgg la war def loolu mooy sama mission mais daanu war a préparer Liss ci diggante bi ngeen takk fi ñaareel loolu mooy génn cat bi nga xamante ne bi moo topp Ada wala mooy njiglaayam ci préparation bi jëm wala lan la waaw xam nga mooy li may wax léegi Sénégal moo metti waaw mais ku ne am nga sa vie privée takk soxna du délit déedéet Ada xale la waaw jullit la am na droit am 4 femmes loolu du dara ku nekk am nga sa vie privée loolu vie privée la moom kenn du ko si condamné kenn du ko si wax dara est-ce que takk soxna gënul woo di taxawal ankay te jeex na mais gars yi ñu la est-ce que teelu est-ce que ñaareel teelul ci moom loolu daal moom xam nga vie privée la gis na fi ay xale yu ndaw ñoo ne amagu sax 22 ans am ñetti jabar te ñoom kenn wax teel na wala teelul fii Sénégal la ku ne am nga loolu day sa ku ne soo lii sa problème coodu jib dëgg la mais ngay gis ku bàyyi problème liñ problème jàmbur Ada jullit la bu ko neexee takk ñeenti soxna moo ñu gën a muy wër
di taxawal wala muy def ay soirée yooyu ok waaw loolu moom xam nga vie privée am la kon loolu yàqalu ko dara léegi yàqulu ko dara si carrière am mais xale bi ngeen di préparé dem wax dëgg yàlla ménagère bi Aliou Ndiaye nee na ñaari combat moo ko dese mu nekk roi des arènes mu bëreeg roi des arènes te yéen tamit nee nga roi ngeen di yéetu ndax combat boobu tey dina yomb seen diggante gi ndax li ma jaaxal moom ay dóor mu daan la yor de moom waaw xam nga loolu mooy xare moom kenn du dem si xare naan damay perte waaw képp ku dem si xare ndam nga yóbbaale soo demee nag li nga fay fekk yaa koy xam li may wax rek képp kuy bëre ñaari mbër yu bëri yëpp kenn dugg si lamb di ñaale defet ñaari mbër yëpp ndam nañu ñaale yeneen gis nag yàlla suñu borom moo ko yor so loolu foofu ñu xam ko mais combat boobu xam nga du ma si mën a gu wax lu sori ndax lan parce que dañoo jóge si lamb daanu waaw tool si defarwaat am temps ne combat bi 100% dugg si combat bi 100% bis bu ñu si duggee 100% am na dugg leen 100% mais duggul leen 100% te combat bi li des est-ce que mën na 4 mois Ada daa nees MMA waaw le 17 mai le 17 mai waaw loolu ci weer bi ñu nekk la waaw ñu ko si ñaanal yàlla am ko si ndam suñ si jugee waaw leen luy song jokko song mais sant bi MMA lañ gën a fonk si lañ gën a focus waaw MMA lañ gën a fonk si lañ gën a focus mais boo leen gën a focus si MMA bi tombek Liss Ndiago moom pare na ci combat am bu yàgg moom ak Lac Rose di leen préparé et que tey su boobaa jekku du am wala kii du am loolu dara làmb la rek mais en tout cas man yàlla sural ma si làmb waaw musuma teg la ñaar defet bi nga dalee ànd ak mbër di ngeen mbër ba léegi mosoo teg la ñaari defet mus xam nga fii Sénégal la waaw kenn mu ñu fen mu ne fen ba YouTube bi fen waaw te yéen a ngi fi man léegi ma def si làmb 5 ans ma teg di ay mbër waaw juróomi defet yu ñu mën a teg bët la am si 5 ans yi defet waaw Diop 2 laa indi contre Moro Kankang waaw mu dànk pour investissement pro Ada Fass muy 2 Jackson waaw buy bëri Petit Lo mu daan armée bu ngéwél waaw ak ñaabu ndaw ñaabu ndaw diggante ak Zarko waaw ok kañ ku indi benn defet génnal teg kon kay man sax naa yàlla si ñaata combat mais Ada Fass indi woo ko contre Zarko non Ada Fass indi ma contre Zarko indi woo ko non Ada Fass contre Zos laa commencé indi contre Zos ok Zos laa commencé contre bi ak bii mais man li may wax rek waaw man bis man du ma kenn du ñu sama loxo si ndab di ko sànni ndax man góor laa ok su ma indiwoon mbër mu daanu damay bàyyi ñaan da ngay bàyyi ñaan parce que damay xam ne mënatuma boo tegle ñaari defet yàlla xam na ko da ngay bàyyi dem xool leneen yàlla seet na loolu man noonu lay fonctionné sama àdduna mais Mor li ngay wax garaaw na te yaa ngi jëm ci wàccaay de barke si yow ci ceexal saa yu ma ngi mbër waaw mu daanu mat waxuma maanaam exemple tey ma ngi benn mbër mu daanu waaw ma dem en benn mbër mu daanu waat man damay bàyyi ñaan da ngay bàyyi ñaan parce que damay xam ne mënatuma ok man loolu laa gëm su mënoo nekk si benn affaire yàlla di la teral ngay dem ba benn moment nga teg la ay defet nga xam ne ko yaa quelque chose nga reculer mais fair play boobu gars yi xamuñu ko de xamuñu ko de lu tubaab nag il faut reculer premier sauter sauter mais gëm naa ne man su ma ñaar si arène nationale dina doy waar dina doy waar parce que li may man nitu defi laa man nitu jom laa nitu jom nga man du ma génn si làmb ak defet ak ay gàcce man porte mag laa génn si làmb waaw man làmb def lu ma dara man may def lu mbëri ok mais làmb teral na ma nag wax dëgg yàlla man sam naa yàlla si làmb ndax tur bi làmb moom ko may waaw kër yi làmb moom ko may hôtel làmb moom ko may soxna yi làmb moom ko may ndeysaan sam naa man du ma fekk fu ñu xarabee làmb dëgg la mais xam nga maa ngi waajat sama prochaine sortie du ma wax nag kan la waaw mais bu ma ñëwee dina xam ne ñëw incha allah ki ngay préparé kay Liss Ndiago la ndax moo ne seen kanam Liss waaw yàlla ba am naa yenn combat yu jógee yu ne si kanam mais dootu ma xam nga man sama bis ñu du koy xaar waaw am na yeneen mbër yu war a préparé am naa yenn mbër yu may préparé yu war a ñëw 2025 bi yëpp dama see am ay saison bi yëpp li dama see am ay mbër yu bëri waaw yàlla teral gis nga dama na coolo yu bëri mbër di ma gën a song ok mais dama bëgg wane résultat bu doy waar ci 2025 bi ci 2025 bi su ko defee nag après mos dem seet la leen du bokk la lam parce que man su ma liggéey lam koy bëgg yàq ok te jaru ko te jaru ko man may toog di wax si média damay tedd may ñàkk si média damay tedd may feeñ damay tedd may ñàkk feeñ damay tedd da ngay tedd ok mais dimanche la 4 mai ñi ngi jëm ci Prince Modou Anta ñaar ñoo yoroo ci kenn wala non ñoom ñaar yoruma si kenn yoroo ci kenn mais combat bu neex la nag noo gisee combat boobu combat bu neex la combat xëy la ak mag Modou Anta teg la ay défaite waaw ñëw wala renforcer créé am waa Thiès yaakaar ko am si moom yaakaar trop presse nekk xale moom it bu doy waar bu def ay exploit bokk si yaakaaru làmb ku gis dem ëppani presse am ndax ne macha allah pin yëpp ngépp na ko nekk si ginnaaw am ñëpp ñëw nañu waaw ñu ñaan rek makan génn si ay réussite total jàmm am si lu mu si bëgg yëpp que le meilleur gagne mais làmb bu neex la moom noo gisee ñaari mbëri am na ku ci gën a jekk wala waaw am na ku si gën a jekk moom dëgg yàlla waaw am na ku si gën a jekk moom ki gën a jekk moom fu mu féete am na ku gën a jekk làmb jooju ndam am na si ba pare sax moom ndam am na si combat boobu kon du match nul déedéet du jeexee ay décision arbitre ak yooyu wol bi gàng moo si am wala bi di gàng waaw lamba ju gaaw la wala lamba ju yeex mu gaaw nag moo gën mu yéex bu gaawee kan mooy avantage wu non bàyyi ma kii rek mais mu gaaw moom
moo gën a yenu maanaam mais lamb ju doy waar la moom. waaw du yàgg. déedéet lamb ju doy waar la. mais nga ni bëri am na ku ci gën a jekk. am na comme kay ndam ni moom mi ngi këram. mi ngi ci loxoom. na ko moom ndam ni mi ngi këram moom. ah mais sëñ Mor kooku fa la féete. yàlla xam ne am na ko. Dakar la féete wala Thiès la féete. am na ko xam ne ndam ni mi ngi ci loxo moom mais xam nga comme man moom léegi damaa doy waar si lamb dépassé naa fu ma naan diw mooy ñaawal diw parce que xam nga. ok su ma cee dépassé na foofu si lamb. dama am ay soppe. maa ngi dégg ñenn ñi naan Prince combat bi est-ce que jekk na ci yow loolu loo ci wax. ah Prince daanaka la xëy na te am na ay ñàkk yu ne si ginnaaw am. am na ñànk yu ne si ginnaaw. xam nga lamb mën ngaa bañ a jekk. waaw ñëw bés jiw jekk. waaw loolu dara. mën ngaa jekk lool ñëw bés jiw jekk ñi. jekk di waaw. loolu day am si lamb. nit ñi foog ñu comprendre loolu quoi. ok mais sport Sénégal dafa métti. sooy daan yaa mën yaa aay. waaw boo daanoo xamoo dara. xamoo dara dëgg bala la nga daan na fi lu ne dégg na ko fi. walaay dëgg la Boña ba dem daan na fi Ama Baldé mii lu ne dégg na ko fi façon ndam lu ne ñu ne ko pigil da ko ba mu daanoo loolu Sénégal bëgg nañ foo mais muñu foo xamuñu foo bi daal. waaw ok benn mbër bu mës a ne si àdduna dem ay ndam te musta daanu amul. waaw amul de. yow jabar yi nga xëy tax sax dina am kenn ku si bën nga fase ko. billahi kon waxtu mu laaj ay lamb yooyu nañ bàyyi loolu. ku bañ a daal doo koy def ceer sañse ba rafet toog di wax rek. yaakaar naa doo daanu. bilaay doo kon daanu nag ku tax ngeen mu war a bëre ku ne jàppal na bi seen di nga daanu. non loolu mënut a ñàkk. kon lamb jooju féete na côté. loolu moom féet na boor moom. moom ndam li dem na bu yàgg. ci diggante Prince ak Modou Anta. ak Modou Anta. waaw. mën na jeexal dóorum daan wala. non dóorum daan moom yaakaaruma ko wóor bi gën a laas gën a yaakaar. wol bi gàng jàpp wol bi gàng mu jeex. waaw laas gën a yaakaar. ah waaw. sëñ Mor wol bi gàng combat bu neex la. combat bu neex la mais léegi moo xam nga rek ñu ne si ginnaaw daa bëri xam nga. waaw. may bëgg di lëlu. Thier bu mu ñaatee dina xam ne ñëw naa de. le retour de Mor. billaay wala dina xam ne ñëw naa. dina gis yéen mbir yu doy waar. dina gis xam-xam dëgg. xam-xam dëgg. barke Mouhamed su ma taxalee sama arène nationale fee. waaw dina xam ne sëñ Mor ñëw na. ñëwaat na. loolu moo am man ñëw. man jëlee ma si làmb du yomb de. yombul. coole mën naa bëri. waaw mais jëlee ma si làmb du yomb. yombul. dama mën bis. da ngaa mën bis. coole mën naa bëri rek. waaw mais mara yi ngay gis yëpp barke sëñ dina am ku ne si sëñ Mor mooy sant ak suñu mbër nalaw ndax man defante ma mu xam dugg fa. yàlla xam na ko. dama daan dégg nga naan da ngaa mën xëccoo. loolu moom yàlla sutural na ma si. suturaal na la man musuma ñu islam ñu sama bër. ok te yàlla sutural na ba mu ko dalee wax ba kenn defu ko kenn musta jàpp sa mbër si galaaj. même boo may daan doo jàpp sa mbër si galaaj loolu yàlla dogal. bis bu ma indee mbër ñu jàpp sa mbër si galaaj ma bàyyi ñaan islam. loolu moom xam nga yàlla mu ngi si sutural. mu ngi si suturaal. mais xëccoo. waaw bi ñuy def muy làmb moom dama ko mën. da nga koo mën dëgg yàlla. tey nag jaam du am ay. am na cat la quoi sant la waaw waaw non mu tax mu diw bu yàgg xam nga Mor bu dul jeex. sant naa si yàlla baax a baax wax dëgg yàlla. mais lamb macha allah. macha allah. ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal